dama seetaan benn extrait sànq ci émission Cheikh Yérim Seck bi wax dëgg yàlla man nag dafa ma dimbali benn instant dama jékki-jékki benn moment rek ça fait des mois man ñëpp ñi nga xam ne dañu contre Sonko du ma leen seetaan amul kenn koo xamante ni da ngay wax lu ñaaw jëm ci Sonko ma lay xool pour féexal sama xol bi amatul dama leen a tourné du ma ci xool seen extrait du ma xool dara mais sans dama déglu ci TikTok bi rek gis kenn kuy tontu Cheikh Yérim Seck ma déglu ko mu wax li Cheikh Yérim Seck ma xool gis ci benn extrait bu ndaw quoi mais li mu wax lépp leen moom ci intéressé jërëm extrait bu ma seetaan mu ni Amadou Ba mun na gagné premier tour mun na jàll élection premier tour non wax ji du rafet Yérim day fen maanaam wax ji tontu bi du neex maanaam Yérim loolu mu wax noonu ay kàcc la te moo ci boppam xam nañ day fen Amadou Ba mënut a gagné élection premier tour Sénégal Macky Sall ci boppam bu nekkoon candidat mënul gagné élection yi Sénégal premier tour Macky Sall bu nekkoon candidat mënul gagné élection yi premier tour ba Amadou Ba di gagné élection yi premier tour loolu mënul nekk c'est pas possible. donc Yérim waxam jooju noonu ay kàcc la day fen c'est-à-dire wax ji nañuy wax ji mu leer tax man day fen mooy mathématiquement mënut a gagné premier tour c'est pas possible bennoo même ak Macky Sall la waxuma ak Amadou Ba ak Macky Sall bennoo mënut a gagné premier tour waxuma la ak Amadou Ba premièrement boo xoolee rek Aly Ngouille Ndiaye te man jàpp naa ne Aly Ngouille Ndiaye bu nekkee candidat Mame Boye Diao bu nekkee candidat pour man Macky Sall moo leen jox parrainage parce que ñooñu mënuñu am parrainage c'est pas possible mënuñu jàll ci parrainage mënul nekk bu ñu jàllee rek mooy Macky Sall dafa déggoog ñoom donc seen deal boobu ñuy wax loolu mooy li mën a nekk déjà mais supposons bu ñu booloo sax mënuñu am 50% waxuma la ak ni ñu tasaarawee nii te ñu ju bëri nañ vote sanction parce que ànduñu ak Amadou Ba. ce qui est sûr et certain mooy du ñu gagné Dakar mais Sénégal boo gañewul Dakar gañewul Touba ak li ko wër du ñu gagné Thiès mënuñoo gagné Ziguinchor naka ngay gagné premier tour Saint-Louis duñ ko gagné naka ngay mën a jàllee premier tour ñoom est-ce que sax ñoom dinañ dem deuxième tour ba Amadou Ba di gagné premier tour te li ci gën a am solo mooy loo xam dama bëgg nga dal ko bu baax Sonko bu nekkoon candidat Macky Sall bu bëggee Sonko daanu na ni Sonko mooy candidat Sonko bu nekkee candidat Macky Sall su bëggee sénégalais Sonko bañ koo gagné na wax moom Sonko mooy candidat Macky Sall ku mu jàppale ñu gagné la Macky Sall bu jàppaloon Sonko tey Sonko perte élection yi waxuma la ak Amadou Ba donc Cheikh Yérim dafa yaakaar ni moom moo gën a yeewu nit ñi wala dañuy préparer seen affaire pour préparer mentalement sénégalais waaye dañu xam sénégalais dañ leen dépassé Macky Sall bu jàppale woon Sonko perte élection yi waxuma la ak Amadou Ba il faut ñu arrêter seen fen yi ñuy fen te xam sénégalais dañ leen dépassé nekkuñu ci lii ñu nekk nii.